salaamaaleykum El Hadj maa ngi lay nuyu. maa lay ziar Bamba maa lay ziar bu wér a wér di nuyu waa Jaxaay Parcelles di nuyu waa commune bi yëpp di leen ñaanal jàmm xéewal gudd fan ak wér gu yaram di ko sàkku ci yéen di nuyu tamit 100% Jaxaay Parcelles commune bu baax a baax a baax. El Hadj saa ñu gisee si commune ngay def liggéey bu remarquable di dugg li nga xam ne moom mooy si bassin bi di massifier nii def ay sesetal di def ay tamit ay dons yoo xam ne tamit fii ak liggéey bu am solo ñu bëgg a xam El Hadj lan moo la motivé ba nga dugg si loolu. waaw Bamba li ma motivé moom lenn kese la parce que dañoo jógee ci ndox ñu indi ñu ci place bi nga xamante ni ñu yaakaaroon ne moo gën fi ñu jëlee mais yàlla dafa def bi ñu fi ñëwee nekk fi 2007 2008 2009 2010 affaire bi di dem ñu dem ba ay 2018 yooyu terrain bii nga xamante ne nii fi lañ doon footballé commencé di ñu def ay signes chaque kii mu taa boobu muy taa nag ñu demoon ba remarqué ne fii nii waroon na am nag ay canalisation yooyu ñu fi deful nag moo indi 2024 njombe yu rëy yi te avant 2024 mën nañ ne depuis 2020 terrain bi laalatuñ ci yàlla def nag ñu amoon fi benn association boo xamante ne nii 100% Jaxaay Parcelles commune bi la tudd quoi. li ñu tax a jóg mooy c'est politique de développement la ñuy def ak social xool manquement yi nga xamante ne nii moo nekkoon Jaxaay ñu xool comme amuñu doole buñ ko ci defee bu ñu boolee suñu doolee dina mën a nekk en plus ñuy defaale ay cris de cœur loolu ñu indi ba fii nii motiver ñu chaque instant fu ñu gis mu set rek dañ fay def set quoi parce que Sénégal mooy suñu yitte. El Hadj si boobu mooy bassin bi ngay wax ni terrain bi nga xam ne suñu doon footballeur mu nekk léegi na ko def bassin mu ji nga xam mu nekk si côté Jaxaay te bu ñu waxee Jaxaay ñu ne lii Almadies kii la bokk Sangalkam. est-ce que El Hadj lii bokk biir Jaxaay gën a jege Jaxaay 9 mètres de Jaxaay 12 kilomètres de Sangalkam. est-ce que war naa bokk li nga xam ne mooy commune Sangalkam. waaw mais ku posé nga question boo xamante ne nii waa Jaxaay yëpp loolu la ñuy jooy muy découpage bi ndax lii découpage politique la rek Omar Gueye moo ko fi def jaarul benn yoon 14 kilomètres. nga jóge 14 kilomètres ñëw jël loo xamante ne nii 9 mètres la nga jël ko boole ko Sangalkam xoolal loolu Jaxaay dañ ko dagg-daggee ba xoolal amatuñu benn ressource boo xamante ne nii sax mun nañu satisfaire loolu moom bekku na ci li ñu bëgg nguur gi fi ne comme dafa ne jubal jubbanti loolu découpage bi jubul nañ ko jubbanti ci nu mu gën a gaawee nag nañ ko jubbanti ñu ngi lancé message boobu di ko jaarale nag ci Bamba yéen seen site bii ñu ngi jaarale message boobu fexeel mu tas fépp président de la république Diomaye Faye yëg ko ak ministre am Ousmane Sonko ñu xam ne découpage bi nga xamante nii def nañ ko fii jubul te ñoom ñoo ne jubal jubbanti ngir yàlla 14 kilomètres nga jëlee ko ci 9 mètres xoolal diggante bi benn tëli bu ndaw moo leen séparé ñu jëlee ko fii yóbbu ko fële en plus fii population bi bëgguñu mu nekk bassin. bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax ndax fii mooy seetu Jaxaay soo jógee Sénélec bi espace bii rek nga am xoolal décembre ñu ngi ci décembre quartier yëpp ñu ngi installé seen communes yi di préparer li nga xamante ne nii moom mooy décembre donte que ñun loolu nekkul sax sunu aada comprendre nga parce que ñun ay jullit lañ loolu waruñu ko mën a sax di maanaam di feete ñun Tabaski tam xarit ay Kazu Rajab yooyu moom la ñu am mais imaginel tey fii bu amoon tey benn espace xale yi nga xamante ne nii ñu ngi jël ay feet ñii di def ay kii fii lañ ko doon defee léegi imaginel bu ñu ko defee bassin population bi de impact bii njëkk a impacté wu ci mooy yooyu dina leen rey beneen bi duñu mën a am sax hygiène de vie normalement léegi ngir yàlla gis nga bu nawet bi jeexee ndox mi day dem te ndox mi ñoom kanak bii dañ koo defoon ne lan dañuy wàccee nappe bi lii wàcceewul nappe bi lii day yokk nappe bi lii wàccee nappe bi mooy pompe bi nga xamante ne nii plongé nañ ko ci teen bi 18 mètres nga doon xëcc baag léegi amul sax baag da ngay def nii rek mu kii ñu fexe ba plongé ci pompe moo tax nappe bi mu ngi wàcc fii ci koñ bi mais lii buñ jëlee ndoxu Kounoune ndoxu Diamniadio ndoxu Cité Sir ndoxu Marine bi ndoxu 18 ndoxu fépp ñëw sotti ko fii ñu ne dañoo bëgg a soulager leen ndax seen nappe bi wàcc imagineel bët du yenu mais xam na lu bopp attan fii daal li ñu bëggoon mooy comme bu nawetee ndox mi day arrêté buñ ko sëkkoon tey ba mu tolloog tëli bi dinañ ko delloowaat espace bi nga xamante ne nii moom lañ bëgg bu nekkul terrain mu nekk jardin wala mu nekk loo xamante ne nii nguur nag kenn du xëccoog moom
bu nee nag bassin la koy def ngir yàlla bu koy def na ko def bassin fermé mu bañ a def lépp bassin mu bàyyil ñu benn espace boo xamante nii dinañ fa mën a def sax au moins benn buvette boo xamante ne nii parce que suñu association bi yàgg na depuis 2018 kenn jàppale wuñ si dara ñun ñooy jël suñuy moyen ku feebar ñun ñooy cotiser suñuy 1000 suñuy 2000 ñëw satisfaire la ci ak yeneen tey bu ñu fi bàyyilee benn espace boo xamante ne nii espace bu ndaw la ñu xool buvette bi nga xamante ne nii dañ ko fiy teg mu nekk buvette publique 100% bi maanaam bëgg na loolu daal boo gisee ma bëgg ko waxee mu am na sax neneen noo xamante ni noonu laa ko waroon waxee mais comme da ngaa ñëw interview waaw da ngaa ñëw ñu pour ñu def benn voilà pour ñu échanger il faut tamit ma jëm ci jàllale waale benn message boo xamante ne nii bëgg nañ daal loolu buñ koy def bassin ñu def ko bassin fermé bàyyi ñu benn espace boo xamante ne nii dina am ay jardin ku romb toog mu am visibilité daal mu nice. ñoo ngi gis nga nekk biir Jaxaay di liggéey li nga xam ne mooy si wàllu pompe yi wàllu seetal ñu bëggoon nañoo xam matériel yi nga xam ne moom nga yor El Hadj foo ko jëlee ak nu mu dafa egsi si yow. waaw matériel yi moom yàlla dafa def dañoo depuis daaw la ñu doon wax lii sonal nañu canalisation amul léegi est-ce que duñu jéem a xool naka la ñuy defee ay sillon pour ndox mi bu ñëwee rek jàll wala ñu drainel ñu ko visite bi nga xamante ne nii kii defoon na ko fi préfet bi mu fi ñëwee def ko fi depuis daaw parce que ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ñëwoon na fi kooku mooy Isaaxa Diop moo fi njëkk a ñëw parce que bi Macky nekkee moom moo nekkoon ministre de l'hydraulique et de l'assainissement bi mu fi ñëwee ci lañ ñëw ñu ànd ak moom wër yóbbu ko ci lycée bi def lépp ba après ñu nekkoon ci travaux yi bi ñu nekkee travaux yi yàlla def nguur googu wàcc ministre bi nga xamante ne nii mooy Isaaxa moom mooy kii Isaaxa Diop ki ko remplacé muy Cheikh Tidiane Dièye bi mu ko remplacé moom it ñëw na fi comprendre nga def la même chose travaux yi nag nekk ba léegi mais sillon yi ak yi nga xamante ne nii mooy kii pelle yeeg rato yeeg brouette yeeg yooyu yëpp DG Madické Cissé bi nga xamante ne nii moo nekk waa DPGI moom la ñu demandé woon aide bi ñu ko demandé aide ci 100% bi mu indil ñu loolu indil ñu tractopelle bàyyil ñu ko fi 72 heures comprendre nga en plus bi muy ñëw fii ñu ma expliqué woon ne ko ñun de bu ñu amoon sax ay pelle ak ay ratoog yooyu comme mu tractopelle bi du mun a génnee lu bëri lu mu wàqi rek ñun ñu eggali koog pelle yi bi muy ñëw mu indil ñu ay pelle indil ñu ay brouette indil ñu lépp loolu mu ñu indil nag bi mu ñëwee defuñu ko ci 100% bi kese parce que bi mu ñëwee dañoo xam ne am na ay yeneen association yu fi ne comprendre nga ba tax na bi mu ñëwee dañ koo jël association bu ne ñu jox la ci comprendre nga loolu moom moo ko fi ni ñu profité di ko saluer waale directeur Madické Cissé gis nañ jàpp bi muy jàpp ci Jaxaay parce que soo waxee mu ne non Jaxaay sama Jaxaay la lépp lu ma ci mën dinaa ko ci def ba tout récemment barki démb rek bi mu gisee ma publier jàkka ji ne dañuy def aide pour tabax ko daf ma woo téléphone jox ñu 1 tonne ciment xam nga kooku tamit mu ngi def te yàlla tax quoi te def te yàlla tax rek moo gën El Hadj tamit nga nekkaat ndaw bokk si li nga xam ne moom ay association yu bëri ak ay mouvement yu bëri mais c'est-à-dire bu ñu xoolee boo wootee wala bu xoolee maire woote wala beneen entité woote li ñu gis ñëpp ba duñ ñëw mais yow dañuy gis à ta présence nga daal di taxaw daal di ñëw daal di jël affaire bi en main jël ko en charge nga bës yëpp def El Hadj bëgg nañoo xam ban motivation nga am pour Jaxaay mën a avancer. c'est vrai mooy comme li ma la wax rek xam nga tey jii man su may ñoddi benn affaire day fekk ma diwoo ko ba pare te su ma demee loolu laay xeeñoo man du ma ne 100% Jaxaay Parcelles commune ba pare ma bëgg a yem sama koñ rek non non kon bu boobaa 100% bi may woote nekkul ci man looloo tax fépp foo xamante ne nii ci commune bi amul fépp foo xamante ne nii def nañ fa set setal wala def nañ fa dara ñu woo ma fa présence même buñ ma fa woowul sax dama fay teew ndax lan man maa woote loolu quoi tout récemment yàlla dafa def nag biñ nekkee ci 100% bi di góorgóorlu ñu dem organiser waat beneen affaire boo xamante ne nii ñu ngi ko tuddee collectif Focus Zéro inondation loolu nit ñi ñoo xamul lan moo ko tax a jóg collectif Focus Zéro inondation dañoo woo entité yi man biñ ma woowee ñu nekk ñun ci 100% bi ñu jël lien bi dugal ko fépp loolu pour yeneen association yëpp noonu la ñu waroon def parce que collectif Focus Zéro inondation pour commune bi la tamit 100% bi liggéey bi mu ciy liggéey
bu yeneen association yëpp ñëw defoon noonu liggéey ci liggéey bi mel noonu kon liñ bëgg si jaxaay sotti koon na